برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñooñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ak képp ku méng moom. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu am mbégte del sawaat ak yéen ci sunu ñaar fukkeelu jataay ak juróom benn ci al wirdul maxuus. noo ngi woon ak yéen nag ci wirdu wi usool yi ci ne lu ci lañu wax cosaan la. ñoo ngi woon ak yéen ci bismillahi allazi laa yadurru ma asmihi sayun fi l ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. kon tey dañuy jël juróomeel ba ci usoolu wirdu barkel wi te mooy bismillahi macha allah laa yasuuqul xayra ila allah, bismillah macha allah laa yasrifu suu ila allah, bismillah macha allah wa ma bikum min nixmatin fa min allah, bismillah macha allah la quwwata illa billah. moom itam ñëw na ñetti yoon ci wirdul maxuus. boo demee ci iqnaul adim bi xabaaya awraatul xadim bu as cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana radiyallahu taala anhu nee na boo demee ci acharno bi ala dara il xayraat ci axiru ci mujjantalu xisbu yamul jumaa da nga fa fekk bismillah macha allah ñetti yoon. mu ne ku ko wax ñetti yoon suba wax ko ñetti yoon ngoon yàlla dana ko musal ci lapp ak lakk ak sàcc ak saytaane ak jiit ak jaan. mu ne ba tey ixnaawul xadim nee na boo demee ci ihya ulumuddin nee na ñaan gi mooy ñaanuk xadir alayhi salaam. nee na xadir ak Ilias at mu jot ci aj dañuy daje bu ñuy tàqalikoo baat yi ci la ñuy tàqalikoo. bismillah macha allah laa yasuuqul xayra ilallah, bismillah macha allah laa yasrifu suu ilallah, bismillah macha allah wa ma bikum min nicmatin fa min allah, bismillah macha allah la quwwata illa billah ca la ñuy daje. wala bismillah macha allah la quwwata illa billah, macha allah kullu nicmatin min allah, macha allah alxayru kulluhu bi idillah, macha allah laa yasrifu suu ilallah. borom bi iqnaawul xadim noonu la koy indee ne ko wax ñetti yoon yàlla bu xëyee yàlla musal ko ci lakk ak lapp ak sàcc incha allah. nee na alxaraqi yi nee na xadis bi bismillah macha allah xoda indi na ko ci kaamil ci xadisu ibnu Abbas, waaye nag dañ koo marfoox ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. mu ne Xadir ak Ilias dañuy daje at mu jot ca Muna, kenn ku ne wat sa bopp morom ñu tàqale ko ci bismillah macha allah laay sooxul xayra ilallah ba nim jeexee. mu ne ibnu Abbas nee na ku ko wax nag ñetti yoon suba ak ñetti yoon bu ngoonee yàlla musal ko ci lapp ak lakk ak saytaane ak jaan ak jiit. na loolu nag artal nañu ko ci tarjumanu Hasan wala Husayn ibnu Rasin. ñu ne ak kooko nag laysa bil maxruf. kon bismillah macha allah moom itam mi ngi noonu la ñëwee ci wirdu wi ñetti yoon. ba ca topp mooy bismillahi si sahni azimul burhan shadidu sultaan macha allah kaan a'uuzu billahi mina shaytaan ñetti yoon. moom itam noonu la ñëwee ci wirdu wi. cosaanu loolu nag mooy lañ génne ci ibnu Asakir génne jëlee ko ci Subay radiyallahu anhu mu jëlee ko ci yonte bi. mu ne ni ko borom Iqnaa'ul Adim indee amul benn waay buy ñaan gi ci njëlbeenuk guddi ak njëlbeenuk bëccëgam
lu dul yàlla musal ko ci iblis ak armab iblis te mooy bismillahi si saani xatimil burhaan. kon gis nga lii mi ngi nekk ci wirdul maaxuus. kon gis nga wirdul maaxuus ni ma la ko waxee woon rek ci jataay yi wees yëpp la ca nekk yëpp arsenal la boo xam ne ci luy aar nit ki àddina la ak di ko aar àllaaxira di ko aar ci yi koy lor waaye di ko aar ci yi koy lor pas-pasam lu mel ne saytaane waaw di ko aar ci lépp rek. kon gis nga bi ñu tàmbalee ba léegi ci yooyu lañ tàmbale lu koy aar ci saytaane lu koy aar ci lépp loo xam ne dafa yor lor. kon ñaar yooyu ñu ngi noonu te mooy bismillah macha allah laa yasuqal xayr ak bismillahi si zahni azimil burhan. kon mi ngi noonu ci ñaar yooyu. kon xadis bi nga xam ne mooy wax ne Xadir ak Ilias dañuy daje ci mun naa at mu jot kenn ku ne wat sa morom ñu tàqale ko ci baat wi Abdullahi ibnu Abbas moo ko nettali. bu dee ci xam-xamu xadis yi nag moom isnaad dañ koy def daif waaye lu wér te wér mooy ñëw na ci wirdul maaxuus te ñaan gi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci moo ko jox sëriñ bi te ci boromam la jóge. kon bismillah macha allah mi ngi noonu ak njariñ yi nga xam ne ñoo ci ne. kon lu am solo la loo xam ne lépp rek gis nga njariñ yiñ ci nekk yiñ ci wax te mooy ñaanuk Seydina Xadir googu te Abdullahi ibnu Abbas indi ci loolu mu ci indi doonte borom xam-xam yi am nañ ci ay wax ak gisin waaye li wér ci wér mooy wirdu Maaxuus yi moom sëriñ bi boromam moo ko jox mu jaarale ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. muy lu am solo loo xam ne ku ko wax rek suba ak ngoon mucc nga ci lab ci lakk ci sàcc yàlla dàqal la saytaane ak bépp buur buy lore ak jiit ak yu demee noonu. ibnu Xoday net na ko ci Kaamil ibnu Xasaakir net na ko ci taarixu Dimashq ak Dayrami mooy itam indi na ko. kon lu am solo la moom ñaan googu ca ñëw gi mu ñëw ci wirdu Maaxuus rek day tegtale amuk solam lool ndax Maaxuus moom lu ci ne rek ci yonent bi la jógee jaare suñu borom la jógee jaare ci yonent bi mu jox ko Sëriñ Tuubaa almaaxuusu minallahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. bu dee bismillahi si saani xasin burhani moom itam noonu la demee ak lañ ci wax moom itam ñëw na ci wirdul Maaxuus minallahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muy yu am solo loo xam ne nii day aar nit ki ci yu bare bare ci lépp loo xam ne rek da koy lore day lor doomu aadama bi. kon mbokk yi mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw ñu wëy ak yéen ci leneen ci wirdu Maaxuus. ñu gis ne daal ci nekk yëpp lu am solo la arsenal la ci luy aar nit ki àddina ak alaxira waaw loo xam ne muccuk nit ki àddina ak alaxira moo ci ne waaw. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahiim bismillahi si saani xasimil burhaan sadidi sultaan macha allah kaan aoudu billahi min sheytaan macha allah kaana aoudu billahi min asheytaani. boo demee ci mufarrijul quluub mufarrixul quluub bu Yuusuf Nabahaani boo demee ci numéro 69 taxrijul askar wa daxawaatu nabawiya al mawjuda fil xisni saalis da nga ko fekk mu ne
ibnu Hasakir dafa nettali jële ci Xisaab ibnu Urwa ibnu Subayr mu ne Omar ibnu Aziz dafa ñëw ci baayam lu njëkk mooy nekk xalifa ne ko biig damaa gis lu yéeme damaa gént waaw mel ni daal saytaane dañoo dajaloo iblis ñëw yuuxu ne na ñëpp dajaloo mu ne man lii ba Urwata ibnu Subayr pour ñu kiyal ko Urwa ibnu Subayr am benn kuréel ci saytaane ne ñun dem dellusiwaat ne maa xadarna minhu ala shay dem nañ daal waaye mën luñ ko dara mu yuuxuwaat yuuxu gën a tar ne man lii ba Urwata ibnu Subayr am geneen kuréel gu jug na ñun ñu dem ab diir ñëwaat daan ne maa xadarna minhu ala shay mun lañ ko dara mu yuuxu ñetteelu yuuxu goo xam ne ma yaakaar ne suuf si dana xar ñu gaaw wër ko mu ne man lii bi Urwata ibnu Subayr mbooloo ne ko ñun ñu dem nis kiit ñu dir saat ne ko maa xadarna minhu ala shay munu ci moom dara iblis dem ànd ak meram ñu topp ko dem ànd ak meram ñu topp ko Urwata ibnu Subayr da wax yaakaar naa bi ko Omar nettalee xadis bi da wax Omar ibnu Aziz ne ko sama baay Zubayr ibnu Xawaam moo ne ma dégg naa yonent mu ne amul benn waay buy ñaan gi ci njëlbeenu guddeem ak njëlbeenu bëccëgam lu dul yàlla musal ko ci iblis ak armeem bismillahi rahmaani bismillahi si saani azim al burhan sadidi sultaan macha allah kaan aoudu billahi mina seytaan ku dem ci mu farajul kurub ci taxrijul askar wa daxawaatu nabawi al mawjud te fil hisni salis da nga ko fekk passe 75 kon mën nañu yem fii wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.